أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على أشرف الخلق سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله وعلى كل آله وأصحابه وخلفائه ومن اقتفى بأثارهم واقتضى بعدهم إلى يوم الدين. ما بعد bokk yi ñuy seetaan si suñ seen bi da xam-xam alquran macha allah fa tabarakallah ñu ngi leen di nuyu di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla ñu yàlla boole defal jàmm di ñaan way dawlu yi làqu itam yàlla na leen yàlla xare àjjana ñu ci lali hôpital yi yàlla saafara leen ñu nekk ci di liggéey di xëye ko gont yàlla na leen yàlla may lu ñu wàccaale ñu tekki bëgg ñëw itam yàlla na leen yàlla indi mbokk bi nag tey li ñuy waxtaan ak yéen muy njëriñal ndomba gu am solo goo xamante ne képp koo xamante ne da ngaa am rab mu sonal la moo xam faru rab la moo xam coru rab mu nekk ci yow sonal la lool ba nga xamante ne boo amee borom kër sax seen nekkin du neex léeg-léeg ngeen xuloo guddi xuloo bëccëg wala nga nekk góor am soxna ndeysaan tële dikkal la tële boo xam ne feebar tegu la ko lu mel ne rab moo la ko teg yow daal li ngay gis rek mooy di gént di sëy ak moom wala nga nekk koo xamante ne dangaa def loo am rek rab yàq ko maanaam loo am rek mu tasaaroo say loxo nga defee ne liggéey la fekk rab moo koy def ci yow mbokk mi rab li muy def ci nit dafa bëri amaana dana yàqal nit sax yàq gu bari fekk lu koy waral sarax ba muy laaj la du am loolu rab dana koy def mbokk mi moo tax ñu liggéey ndombo gu am solo goo xam ne képp koo xamante ne da ngay faral di tëdd di gént di sëy ak ku la jege loolu nga xam ne rab da koy def wala nga tëdd di wala daal ngay am muy yàqu wala daal nga nekk ci maanaam ak soxna ngeen ni mu xëy rek wala tànk jukko yu bari nga defee ne liggéey la fekk amaana rab dana koy def mbokk mi képp ku mën a doon fexeel ba na nga am ndomba gi ndomba la gu am solo goo xam ne juróom-ñaari bopp lañ koy ëwëg boole ko juróom-ñaari pettaaw waaye daal bu yàlla defee képp koo xamante ne am nga ko incha allahu rabbi keroog da nga tàqali ko ak loolu ndomba gi nag niñ koy liggéeyee du sirru bu ñuy wax waaw léeg-léeg nag itam du lépp rek la ñuy wax xanaa wan leen ko nii képp ku ci bëgg yow xam nga nooy def ba jot ñu bu soobee yàlla danañ xam itam nan la ñuy def ba nga jot ci mu nekk ndomba gu am solo goo xam ne képp koo xam ne rab dafa nekk ci moom képp koo xam ne nit guddi dafa nekk ci moom képp koo xamante ne seytaane dafa nekk ci moom jàpp xelam bu soobee yàlla keroog bu ko takkee du def ci moom ñetti fan mu ko tëdd loola ne ci moom taqalikoo awut ak moom moo xam gént la lay jikkee moo xam janeer la lay dikkee moo xam lu mu mën a doon faru rab ak coru rab ak lu mu mën a doon mbokk mi keroog da nga taqalikoo ak moom léeg-léeg itam nga dégg nit damay rey rab ak lu kenn xamul wa reyuma rab waxuma kenn damay rey rab itam waaye damay leeral ne képp ku ko takk keroog bu soobee yàlla rab boobu dana toxu ci sa yaram abal la te jafe-jafe yum la moo soon a teg itam dana la ko teggil ba mu set bu soobee yàlla ànd naa ki sarax nag ànd naa ki itam sangat yoo xamante ne loola luy ànd ak moom la waaye nag bopp bi rek lañ leen wan muy ni nga xamante ne mooy ndomb gi cosaan la muy ànd ak nag moom kooka lu nit ku ko soxla amaan nag bu yàlla defee nga jokkoo ak ñun incha allahu rabbi danañ la ci dimbale di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nañu yàlla dimbale dafa ñu sutura dafa ñu tawfeex te di fàttali nag ki nga xam ne dafa bëgg jëkkër itam mu te lool mu defe ne liggéey la nay seet boppam itam rab dinay def loolu itam dana dëj nit ba nga xamante ne kenn du ko bëgg wala ku ko bëgg rek mu faagaagal ko loolu rab dana koy def moo tax daal képp ku ci amul lu ko wóor ci jëmmam na woote bu soobee yàlla keroog booba danañ ko dimbale ci ay mbir bu soobee yàlla incha allah rabbi ci loo xamante ne ñoo ko wootee ak jaamu yàlla yi di dimbalanteeg ñoom ci lépp di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla na yàlla faylanteeg ñun ñëpp yàlla defal ñu sutura defal ñu tawfeex di wax ne numéro bi di ko fàttali ñëpp 77 913 36 68 di wax itam ñi nga xamante ne ñi ñuy déglu itam ñuy faral di gën di abonné di yokk itam di wasaare vidéo yi ndax itam ñi nga xam ne ñi ngi koy seetaan itam ñu mën ci di jëriñu ndax itam buñ sañoon lépp luñ fi dugal rek danañ ko jëriñ ak doomu aadama yi di ñaan yëpp yàlla defal ñu sutura wa assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh jërë ngeen jëf